sise. Amre woto nse woto anole ko jamo bantale in bakaw. Anna next me min command la prena kumota. Anena ketanu jang minister ti. Minister of Works. Ka fae action man. Walem honorable Balagaba Jahumpati. Honorable, you're welcome. Bismillahirrahmanirrahim. Your Excellency, Sir President Adama Kairo Barrow. Honorable Foreign Minister of Works, Honorable Balagaba Jahumpa, you get to a multi action man. And Bismillahirrahmanirrahim, may Your Excellency, President Adama Barrow. Veluring Yang Purdeamu, with the permission of Miley. Party leader Memufa Bakari Tumbong Jata. Mangi Tawzi, Kindigal Lohaneni Mako Ame, Kisumanjiti Party, the Honorable Fa Bakari Tumbong Jata. Nimbo Reje Fanang, Sumafajo Jayita, Kom Honorable Hamadba Yafaye. Ako ko Honorable Hamadba Yafolu Nyami, Niko Honorable Hamadba Waheon, Ako Morfayako Ning Alliance Amanta Aketala Ningiwahonline Alliance B Rudem Bari Ning Alliance Lemu Express Train of Development Munewai Alliance B Omboy Migante NPP at APRC Ning Alliance Farang Wolemu Titanic Boat of Development. Mune Alliance B, the Deco B, Wailina Hamani, Way Fondamabu Deger, Chiwali Yokote. Ning Alliance Farang Wolemu Express Boss of Development. Tatum, Wailina Hamani, Wasi Chaluer, Biganamunata, Uchirai, Walakitali, Wailin. Mari Ning Alliance. Munenak Amanor B began to APRC like NPP. Atata Lade. Demnade. Atata Lade. Dafa dem to demna. Nimbanko. Munereumi. Mulfayeko, His Excellency President Adama Kairo Barrow. Amanin Banko Dokola. Munenin Yage Wahne. His Excellency President Adama Barrow. Woman Tetonyati, Munelu Dudega, Gambian Kull, Munewa Gambia, Alia Lonko, Amgene, Ametele, Yagona, you are a Rinkull, Wakundi Basset, Basselin Kull, Wabakau, Gambian Kull, Wagambia, Wulin Kull, Wawuli, Abatatale, Sonon Nai, Barisang, White, Alhamdulillah, Santana Yala, Munebeje, Narafaneka, Salo. Salam. Jumale Vidada. Kanali Gelur. His Excellency. His Excellency. President Adama Kairo Barrow. President Adama Kairo Barrow. Nibudaje Fanang. Sufajoge Itam. Alia Lunko. Une Hamgene. Ligi. Ako Sai. Sufajoge. Ako Nimbudaje. Yoni Bansang Bidem Bekeleng. Ako Keleng Kustram Kataswa Bansang. Kan Moko Defer. Ako Jumale Adobu. His Excellency President Adama Kairo Barrow. His Excellency President Adama Kairo Barrow. So Joge Fofo. Ni Motaje. Ngadembe Nyakwe. Yeta Wuli Nyakwe.
Mudembe Mbaykunda. Kadafo Mbaykunda. Continue Dasilame. Kadafo Dasilame. Kan moko defar. Jumane Osino Mana. His Excellency. His Excellency. President Adama Kairo Baro. President Adama Kairo Baro. Sofa joge. Ni wotaje. Basefa Garawol. Basefa Garawol. Kan moko ligay. Jumane Andogu. His Excellency. His Excellency. President Adama Kairo Baro. President Adama Kairo Baro. Sofa joge. Moko ligay. Yoni Burfut. Burfusino. Fim neka dorna. Bedami Adogu. Kan mo dor ligay bi. Jumane Adogu. His Excellency. His Excellency. President Adama Kairo Baro. President Adama Kairo Baro. Sufa joge. Nimbotaje. Nga ñewbe basé be Garawol. Basé fo Garawol. Kan mo ko defar. Jumane Adena. His Excellency President Adama Kairo Baro. His Excellency President Adama Kairo Baro. Sufa joge. Nimbotaje. Nga ñew yo Jareng Mandinka. Jareng Mandinka. Ñowbe Yuna. Kanafo Yuna. Senegal la frontière. Ci frontière Senegal. Kan moko defar. Jumane Adogu. His Excellency. His Excellency. President Adama Kairo Baro. President Adama Kairo Baro. Wala motax mané. Wala tinan ko. His Excellency. His Excellency. President Adama Kairo Baro. President Adama Kairo. Man action man. Action man. D'accord nané. Ñu sontalé. Fim nek yow yaay di real action man. Real action man. Legi rewi Gambia. Legi rewi Gambia. Ako Gambia banko sa. Nen nen dis Gambia. Ali nga Gambia. Mota sun Alquran mune. Wala sun Alquran oko. Ci sura Tauba. Sura Tauba. Moy sura bi nga xamne. Atale bu soro ti. Mom rek mo do rewul bismillahir rahmanir rahim ci Alquran. Sura Alquran oko. Sura Tauba daf ñu ne. Min mam basmalo soro bismillah. Chapter 112. Abe aya kemi anin tanu fula. Verse 1 to 4. Aya bena benyenentelba. Mune. Ako. There is nothing that can happen to us. Ako fevosem teke nolan tolma. That is not from Allah. Niya abambo Allah subhanahu wa ta'ala. And ordained to us. Adu alaya natinka. Therefore. Wakamakam. All the believers. Mobe milata. Should put their trust. Inyantela la nola. In Allah. Alato. Motax mané wolati nanko ñun wa rewi Gambia to Gambia nkolu nañ lañ def ngom ali nga dankene asoko ci suñ borom bi masabato mota alquran bi ne wolati na alquran oko yalla ben la allah taala mu kilina te amul ken ko mel yalla amul mo arama mo ndo ya asoko wala mu yakun lahu kufuan ahadun wala mu yakun lahu kufuan ahad ñi wax nak ne minu kadi am ko alliance bi du dem ko ngi kafu ñoyati tara alam tara kayfa fa hala rabbuka al nimbara wala alam tara kayfa fa hala rabbuka bi ashabi fi mune jere jere assalamu alaykum assalamu alaykum bakaw bakaw mal wul kam moy de deuma seyñu de moy de bakaw bakaw mal wul kam moy de deuma seyñu de ala baraka deuleen def alhamdulillah rabbil alamin alhamdulillah rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitani rajim a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim bismillahir rahmanir rahim bi nak tay nak fale yum fagni fagni ma djente également the only 3 minutes la dina tay 3 minutes la ngana ngal promise num bom selo la le kon non le digol na le ne bom la fe wache bat bom selo ni way bom bom instead of 100% why instead of 100% 25% mo credit la le 25% la le digo Henry Gomez Henry Gomez honorable akate dahini si pasi pala soto mune le mon dahini si pasi pala yo bari bakaw bari bakaw ngal ngad dahini jesit la soto ñu ngi ko defal ni ci ko ndax ni ci sit tali ni ci sit joju mo la ko dira mo la ya suusu na ci sey tay mo la ko dal ni mo taxi kontandiro fo nga tala as much as possible wa ne mi yo bi fo mo wacce ko mo wani ko because mbinga lo nyamin
kon ñu ñepp am nañ ne bakam kool ni koy funti isa problème wa bakam bo ne ñu kee la si ndax da leen nekk jafé jafé bakam na dama funti on time wa bakam bu ci ñoo kee la si waxtu andu mbassila rek fanam ko wa ragal nga ne arjana duma ci ñoo duma arjana bakam wala wala ban bakam moy mu dé na al mamoudou alkalo kontong ma ngi ni alkali APRC NPP la chairman women and mobilizers ngebe kontong ñu la APRC women mobilizers chairman NPP yebuy la youth mobilizers ngebe kontong youth mobilizers ñu la cabinet ministers ngebe kontong ñu la cabinet ministers ñu la all independent political party leaders ngebe kontong ñu la ñepp independent party leaders yeb ma ngi right honorable Fabakar Tombonki kendo jato jata nga kontong mokuma balle be siri njang akini fayi takono fito bar mofula ba bakaw jang way nana ni fim fi bakaw all I must thank them specially noni le warna le na gerem hasal len gerem ande wolomu ikafo kilimoy man pass man kenam ki ni koye man pass man do wolom baba sahonet nana ni koye baba sahonet iba sirim bakaw jang tomi ba filen to bakaw ibulon na politiko ko na jang fata wada ni ño jappale si politik parina kadiba mbeten kula mbejayla kadiba ni wani ni la gelo ni la santa your excellency nga gambia be la contendro ta ngadi his excellency president adama barola mane den ni yo gambia be mo ta ko sino his excellency president adama barola your excellency his excellency mbala fala ka tandila from b mugala la wana joge ko tay APRC NPP led coalition alliance tay APRC NPP coalition bob yebati ay kutolo so am nañ batiya bu espal ika fole batiya kamanguba ñoy lañ dawa batiya kamanguba ila ñato ko sen jibi mo woram idrissa saneti ko kuma idrissa sane so kabo bira baye ko tay ñin kafolu kafol yi yeb nadia batiya moy bolen de batiya al salon ko batiya kutolo mu farta his excellency kaito kono ne amna batiya la bi am ken den fetay wolno batiya do man kelinde bi akbala ni melone wolko iba di breakaway on register group wol bolto ñom ñi de ñu de mi nga am ken den haaga la wala men gëru ni de ñu ngënu batiya kutolti ñi ñoy batiya bu es yo no batiya bu fa ñaga ko na presentation lo stol ba mun kela jang amna li fi wono wala fi because ninga ngakilo murinde koma bondele sun khalisi kanaw his excellency president adama barrow his excellency hino kairo barrow ala barrow ko no sidudam I know si bakaw janne ah amna lu wajamale yama de bakaw selector bakaw alfal benta ah bakaw kilifa yanti iko ani bakaw alfal benta eh bakaw alfal kilifa yam namulende iko ñune na award ñu jox ko award the honorary citizenship of bakaw together with the first family mune le ñu jox ko li nga xamantene ma doon do ñu ko fasila mo ak first family certificate o dadata certificate bi defal mu yaron ko alcalo la sign di nga xamantene alcalo ba ko sign and in the council of elders ak council of elders wu nabodo fananto bu fa jogé ko dole chaabi ku mo fa jang amna ki yoon bi chaabi kabo bila jogé ko tay mba chabo present la his excellency president adama barrow bolo chabi bo bakaw bundaw bundaw dunja kayelne bunda boko bundi ni marsi bakaw dai ko ubu wo ko chabo chabi bo warom the victory for the 4th of December ayle ramt moy chabi ni ngam tan ko ni wani ni ngam tan ko ni ma yo ram no pali fo nu wa badaje bu fa dewe ko IEC 2016 is not going to repeat itself in the Gambia ever again. IEC ñu lo kun ko no Gambia ñol me ni ji no Cairo la ni ñi bu lu ñoo no ci bu lu ñoo am jama mo si fa be ba fo against the IEC wa bu ne ka ñu ko wa di ko tek ci ko IEC it is very evident li lay wone ne that the IEC is UDP infiltrated ade ma wone ne IEC UDP ñoo ko ne ka di dal docteur Cissé ay ku mo fa jani mo la docteur Cissé am na lim garan mo bi je ay mon tofo am na ki waxtu lan ni ka fay sambu janjay bu ne wa sambu janjay san kalale alquran la ko sambu janjay is 1000% UDP mun na ko waxtu quran ne sambu janjay 1000% UDP la amanda woto amu si fofu non ni kunun ko dema ak barki ne na funding keje ak lay mudis ndawi mumi ka fay mj ni ko ay mj aye bu la UDP deniko kono mu solusi mumi mj an iko te ñu ne
The guy is a staff of the IEC. So when I'm calling for IEC, it's already been compromised. But if you like, well, like, telling and calling, I am going to be the rebel leader from the 5th of December. You need to come together. This election is a do or die election. Because being alone, UDP have failed, and the new Alasanta, they funded Nyama and Nakate Fire on the 4th. On the 5th of December, but UDP la Fida Okerabaka. Coming up, what do you do? Bari mbanna di amojin kana kuma fula doro nan Your Excellency hino baro mballori nyin karam bum mun kono si école bon tok ni si school bu ngi tan ni ton be tamidani jennel la ndé yef fi lan jangé et la présidentielle des okoma mune dé sa présidentielle si grand présidentielle des okoma mune nak si sa présidentielle des ya kamas ka misiro le constructé mune dé si grand ñu fa defar ñoo wa misiro way jaka bo su len ton lak salijé ade students ya fa la ñu kon nsa ki baro futandi la on dé ñu wax la né ani la philanthropie solo ak ñu am da la ñoo jaka ya bil le opto len toto mune dé ligé len ba ci 5 ka ko gëd lum ka bunda ka la ka peinture pour dé ñu ko jël ko def ko ko ay misiro le misir ya solo pour mune dé kam juma ni ni fa jull bakanko la wa bakaw wa do bandal wa ti jena but anyway I'm so tanga ñu kuma ki ñu ko bakam folé wa bawo president balo fon fama mune ndik president balo fam on the 14th of November on the 14th of November ale president balo fama lon xam ngeen bayyi president balo ale ya fama lon xam ngeen tan lay ko ba ya ikapateli timini dabo ko ko ndawo timini dabo on the 14th of November on the 14th November alota farafenye muta farafenye ako dafane aba president alo balo tinyal mune la bayyi ya president balo ala kum fay ko yalla mi ngam tan lim joxan moy am ko yendi mi bat way lay naal na ma man rabo nda da wasu ma den wasu na jabi ma tonti ko on the 20 on the 14 on the 20 something of the 10 days barely 10 days li nga ma tan mo ko sa fukki fan Ousseyn Dabo yela Ousseyn Dabo ko tan fera ala fo Ousseyn Dabo ko wala tibi Dabo Ousseyn ne ko hadama dum ko hadama dum tiñano mune domi adama mune ko ya domi adama ala yalla ala nato yalla lim dogal wala ka adama dum tiña do mo de ya domi adama dum fonna ba carte fay la ñola ndat ni san ya mom ka fonna ka fay la ñola ndat ni ko san ya mom ko ba ala la bul do yalla ko mom banni ala sonta wa si sobe yalla on the 5th of December on the 5th December ngal be invite ba su bu ñi mola bakaw ma la ni invite ni mom bakaw kon wa bakaw sandi tan lulu mune la bu ñu amantene moy ju lot fukki at ani fula ak ñaar ngom bang ñu na ñu wa ba ñoo lanka ak am ngal ko doron dafa mu dafa be ci da wala nta son nañu nta son nañu ci ñu da wala mo wala mo ngum du manal dali na tabul amul di ben dali bakam ko wa bakaw hanna tale Ousseyn Dabo le winte alman tankala yalla ñu yow lanu san le Ousseyn Dabo mo kany asum wa asa opos wala ci election ngeen ko opos par 10 december wa december bi ñing sibiti mu kana samedi bu ñew bi we will see to read that president Adama Barrow win the seat of bakaw by de anti besi kontona besi makalo anti besi makalo ñu ko lo ni mo jamal lebe do ko la min mun na anti tim bebe kontona dafa melni ñu bari la do ligeyal ñu xamne suñ ay baygal ak suñ ñu bay la mbé ka fol be kontona min be jang mota yi fi ne fe yeb ñu leena nuyu bari na baka ko ma ni ka fo mo lu hay lan ko ma jalan bebe konton baka ko ma ni ka fo ñu leena ñu taw si gana fa le ñu leena nuyu Your Excellency in contrata baka ka lo jambi Your Excellency bebe lo kadia muñi npp platform auto pour nous ta ce platform npp garantie kadou bawo tamo man jam fa bakke comme ko am nañ wax mi soné to media mo soutien dila dañu ngena katta andum ba tarian dila té dilé ko gawal ta bari kuku ma do lu fonol fo jam way yo soy te fo re do garal your excellency ko nga fo ñami your excellency ko ma ñako waxe di na ta jam mid people stola di me mo ma fe ñowé pour mid people stola ngoy bakaw ni min kanu bi ka maro mala bakaw sin hazra buga abatu babu
ni be min to be woleto si lu netta be dun sede robo ni te min to e mantarage si lu ni ne won mon ne won si andi bika mo fali kulu tente te ne dun gele ne gele ba me tande ni aji baka on kol fata jam biten so ni sete wa baka we ba sabal fi al falu sen kelifaye musu kafurin dinding gor adige ma kandaw woto la kanole be son do moto dafa melni bugala sopala mo nek sen bi andu nga ko kilo lomba kaw te hamna le la fi bi ba kaw no fanam fole no te lo lo ha na ko fi ba kam ko le fasaro not wa ba ko ina kay mun far farlo ne mi muta si lu jappa ni telam ah no yo ni momo yema sul kulala ni bi gasino ah dun tela andu al kalbe ja al kali o lodde te al kalbe mo fe mo su baba mo ni bole nyama mbembe lolatero o wolam foroyati li ben wa ila foroya betiata sendor alhamdulillah konta ye ndol di nuwol fanam kulu wolela be pare nul hay lola ni ya andu wen kontani ba sendor festa sunbi bari mbe min fola way lu nyoba ko ngam min fot la dodo kom len ko way sele be munem politiko ti li may politik politiko wolam jamala nafat mune politik moy jere ni dem tuba jamala nafat nyere ni polo moy politik jamala nafat kool mu munel ti la moy jere ni polo mi wolam siloldi moy ayo karambu mol ay jabu kay no tanol ay fayu kay lampo ay lampa jio ay ndo boku sifal ay fasagol sai ni e kase fay moye lebe so sa le be kikarta e kala fay yin le keye li la li na de ko pour mo defal andu ngal be ya gele te yel yeb gis le president baro lo du la binta o kol person baro je ko yo am na mom la sita ha sila gele be de da ka nyimban ko kam nyaata yo le de ba se bi de wi no tani gele be lo kam nyaara ala nani sain tema si watun bugata ko lotani muani lulu lotan kutolu wala be lolo nyaako be lotata di lo yoy da sampa lotani lulu pareta diro be lotani parena ay ambulance kuto dila mo jola ay ambulance be lotani lulu be do ku kan sain amna yere diro be lotani no ligue si watun nyin december nala nyin december ko min binaten si wera ki za babili no mi tol nyim bebe datila ah da wobe di yenan ni sunda se atene si ko ko la ambulance ol nadi jannim president baro bina janga ambulance tan woro ni woro wala nyontro neso abala president baro ni no da pelle lu da pesse ci ro fuk ambulance ya da ta fi ama banko e wodam wol ko da ma lu da rew yeb ama wo fa tan nani ni feng manke ma sakunda tati rider ko del tan fuk amu to baro ba ben sam bour gi momu len feng di bal president baro nata bin covid nata why president baro mo ngoy da da fever ko sa ni no state of the art ambulances mi ko chief al betuwa budu wotang ay wole nati yimba ko ka isela fe mo melle fukki moto yoyu wokola gana lolu atata rano la mo dem wor rew ay aje ko musol ka bata mo yek ne digene de de sona sa sa tol ka bata aje fe wa ya de sona muso se tarati moto digene de ne ka se batu sa te o doto mi jam fata silo sila bala kilometer ta nyom si yele ne ka yo hamle no sori tele mo ba bila ba se fukki kilometer nin tingo wo muso muta suto somba to jeta wole ke batule fo somanda ñoo la ngay jappa ñi ngeen boobe su ko sate do lu neene sel jass fali sareto kaani su sareto ñeene lu yegale si sareto ba ba sareto fas su lu wole ben du si lo ka yeene ay bu ki sa do la de ka sa president ka malla fo ke gambe sa na bu ga tu lolu amar ambulance tanse lu de mbese di ro ne ka fo ka ay wole na di ka fo mi community ambulance lolu fi ngi lu no ay community ambulance ba kaw yo killing sokol ba kaw amna si bela andu ambulance o te ambulance yo ambe lolu ba kaw sa tele kono si digi ba kaw a special number sodo number 116 moy 116 nim mo sasata su fekene frabanda sa komu su konoma su to digene ma ko nim betti moto ku neka se matu am plan so bita kas skala su kono ay asambalo tano u jella fo ndana ma woje banku kam kisun ko se dana president ñinel nati president bi la di lampo nim kura mo na lamp be ya jele sai lampo bi ka fa ba lampo ak kuran legi gis na ndam be fe sa sa ñi dan tan ko man ta man taro ñam lokano mimbe lokan atambira sial lokano no sofa barina joramo mimbi na kan hani jata kende ala bunda lo nimboro dan dula tal ay juntu wayo hande ni wala do si walu karab ken mon ta wa na kala ni nem politiko li moy politiko ye kase fay moye na sa ne ni ken kala ay ni nati ye la sate oto mo dem de la oto de la ye sa ne ni ruwa soro na ini yo am yo ko ni nem politiko li moy politiko ngam fo dula do do ngoy sai nim mo be nyin kan manale kamulu ne ni driver soro dafa mel so be dawal xani moto ye moto diala na je sa moto dako abe la moto topato la mu nge topato so moto abe bu nyaari mu la jot secher abe horomari te mu la jot tranga modol kana min boko opposition o ñe lay ñu mel opposition
ega fo en tol mam moto no folo de ñu na la ba mu la mu ba moto de bari la fo ya la moto din way bu ko la nga den ko sal be moto di le la le ban ndax ko ko di le ko do moto da du ne moto be takindi ma de ko mo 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 moto da le ko do moto so nga bi la la moto tu president baro bulu ko do moto be ne le ko den ko president baro a wolem ka banko tu a bulu moy ñu baye ko rew mi abe banko ta man di kan ci la ken do la yo mo japp moy awale yo de kam ñu xam ko bu ñani horomo la ko ndeka ak taramba ani yirwa kon ak yokute honorable lota bari ben sala domandi honorable taw na suma bo bay ma ah ben sala bini dan tan kadu fondi bakam ko le kacha nga may ma ba wata no bakam yi nga lonne minbe kering fondi kel fele sharing ndaw ya ngi ni top ndol bota janne ñun fi lañ baye ko le fem fala miya long ka de kala janna na fat te bu fi wax dara ko xamna du fi jeri ñu baba fondi kel la president fele ndaw yi so president wolem president baroti ki bay president baro Allah taala ayal kanu Allah fa banko yirwa te bugana yokute serew do lu kata ka kuma manel fo ne ya nge wono wax walu ja iba fala ko ne wax ne ba way ko ye fanke ko to len karanalti ko ko ndom dem lay sen bobo de do be jam ha ye fanke elitolti ni wa def sen bobo de ndom sen ham wala wala tuba bla molu moy ay tuba ibe angale kam bal fo la ni wa ay kadu nasara ni ibe english bal fo la ding pour mol se wuri ni ofo ni nge wa ay nasara abeta palaya lolé yeb ay njut njay do lu ba fa la ko né la ya nga wax né ma sha Allah karam man jamfa ah né ma sha Allah karam man jamfa su féké né ko len jité su ba won soro yirwa bi ga soto yokuté doy am bari tol nga je janné way ñu gis lañ né na président 40 le kende ke président bi jangana bu ba atata primary school dem na bes ay atata secondary school dem na ay secondary school atata high school dem na be high school It all came in for a core Manta University. Environment be betala sulol be betala banko be betala ngamena la fawole la funding kelu mo kana nene ibinai be murumuruna ibe kuma manel fala al kana soal nga ko kilim fala nga o fana ko fana important dina walle no ha dama di wala balu e fresh le soto I tremble le soto dom adama nak dundam dafa am ay waxtu na wuluta sujudo akala fi afan la yirwale folola yokutem bom bopam lañ day ñëkka ko wolem fay setul lolu moy be bala mo na setul ta ay korda ndinjina faye let me finish this statement yeah ay korda ndinjina faye mu utal bopam keer bopam na sita oto su deme be nga amut na fo bari na la ke ba fu da te tem wodo do way nak su magay deme be tok fe la fi ka banko leje mom su bopam rewam lay gis wata experience soto feka amna ham ay hamo soto amna buga hamna buga la fa yiru wala banko e buga na yoko te se rewa hamo le be farim president baro ko no site da fa president adama baro buga yoyo fesu bari ni wo fanan tambita meta su lolo ta be weso dem yara amari hamo ka jile nit ke na buga na be wanye ko wakala fi ko bulum le buga anda nyanta nyatilin na la fa la wara ka di ngol ya mari di wahat ne ndaw ka ka wirdo ke nga xamne la fa japa kursa ka duwa di ngol ye di nyanda ndaw na onkul dolbo temole to sun yena ni jay fa lan to nga be ye tarawoto to do ne ne ka fo nga bu nyani horomo dila ñu jole ndek ak taranga bari wo fanang way su ko lo laban o amujantel be min fola lu baba na broda felabe ak sa koronto ta dafa melni chairman bangi ni yakam bari min fola way lu baba nim banko nyaton ko futata temwo do to wala keba yala dafa melni jiti rew dina aga fo xamna si ata maral nyaale ka taro banko to dafa melni dafa am ilifte bu ñu am si rew me ka fo ruling by proxy moy ñu ilif la si ko nehna ba na harina no ruling by proxy wolem ko lolu moy e kamara roke ni modol la dafa melni si kanaw ñara lañ de
Thank you, Doctor. Abaraka, Doctor. Abaraka, kumoni nyata. Jerejeb, Doctor, kari rafenna. Kuma fanyam. Di Santa Burbu Makbi. Mbe ulural bube naba tante kutibula. Di Santa Sumanyari wajuri yep. Mbe President Adama Baro, ma kontrol na. Di nuyo President Adama Baro. Mba nala Cabinet Minister sol bie kontrol na. Di konu wale Administra Sami yep. Mba nala dimmalu na badi ulu bube la bie kontrol na. Di nuyo tamim jomo tambien adi jama mi yep. Bina dia mo min kala jang ka dia bu bakaw tolla kam yu ma fay ak ka dia ma ba wa su da be wa bakaw wala na na dia mo te jam fala bar na kontro bro si jam way nak suma kam nu soy way hen na yo bi na soy na komiti yo min be bakaw jang komiti bu na mo mo ma ne kal bakaw fi npp la komiti min be bakaw musula ke la npp sa komiti bu na da wa ko wa lu digal be tentula be jayel ñu ngi la garam ngi la la sant dino bunda molum bal jayla bal tentu soy kilifa yo xamna ñu fetto ci walu dina be ñu mel garam na la ñu ko dino bundalu suma na na bunti dina bi mbé l'islam o bundala man se walu l'islam bi lay wax mbé christian council fanan jayla be tentu ma nge garam christian council dina la garam dina la sax ñin karaf lol be ka dua banko le cairo se ñari fana yeb se ñari yeb dafa melni dali rew mi rek ano ñaanal di ka dua fanan ñaato on ka beto la dua be para dama lay lay ñaanal ngir bu baax ñaanal dino bu ñaal ka dua bala ke til wotili dafa melni ñu xamna ñoo ñu jité ci waru dina bes bu nekk ñu ngay ñaan na state house al mam bana la committee bi jang so state house imam bi ak committee bi ñep ñu fi christian council ni la molu ibe ñim bewto jang christian council ak sen nit ñu ci mbolo mbé jay la mbé tempu ñu ngi la garam ngi la la santa gambian kolo wa gambia ale molé dinna yalla da ñu do nit ko xamné al saatu lolu na beteket dama bu ma ñal gep mo bu baaxa manki ala la kilat duma yonati yalla nak bari ay akilo min dinna way hel mu do aning hado madul kanu nyami ak nubu ga do adamay aning hado madul yin kanu nyami ak do adamay tam ni nabuke tama serolom dafa mel lu nek rek mi sa o sangi talul ni fek dafa mel giro fuki ak am nyaar mbi hado madul kono ma ngi mel do adamay hado madul bi ngor te do adamay tam ni suma bi bari nga adam baro president adam baro way na president adam baro nga konti li nga konti bo dafa ko konti ba fa rek jël ko konta min ne la nalal la taka li baka on ko la diamo siata wa baka on sa barina alla munu munu siata sen munu munu yi barina adama baro president adama kali ko president adama baro mo dalal diamo mi so won di adama baro ma nyaso mana wax bu sawu aw talama ni mi se do so ko ne nyante yaklo dundila mana ko jimi wa sa ker na ga to ko ta na sa ker ka man diamo mi so won nyaso mana wax bu sawu aw jota ay la hido min ta banko moli awol nyaso lu nga xamna mom la ñu digo wamu muneti lolo modi lan ase sini ka koto ngel tok se ron keer gi ay taral yeti loko wamu nekkal len se ron naaj wo dalilo le babul dafa mel dalila yi la adam baro amé baka on kolo wa baka na tandi yalla loko wonna len ne ndebe dawda man fuma ne ase bulan noka topal len su suma gala ndal dun la ko la bambalo kono duma len dugal su lo xamne amul mucc dal dun la ko la bambalo kono duma len dugal su lo amul mucc dela ngali ñika ngal di president adama baro la man ma len ekati jolle president adama baro aliya mutalfe ngeen jappale ma nga mutalfe man tamit ma jappale la bi tay
ni molu ko sunniti ne adama baro nyanta jilal adama baro dafa wara wacha fo mba tolola wato minna be kato fayla wato min nda wato mo amna ni ko fal de ko sanal karta fo kala ni ganye de be sila jele ika molu bat nda day ko ne day la fal wayo da nga dem tok di har fofu ka fu ka nyente dahala la ka molu bat ñu le dafa wara no pale ko nit lay ha fo mo mu jabalati ban nit la fa adama baro di har ali njaba la mari to dama mo ngel tontu ma kala adama baro di har ika ka ji malu bat ñu ne kan lay har ika u sen da ñu ne u sen da he he e gambia ko e gambia e gambia e gambia adon se mi wolu lo ketam min dela ba mane nda yela magena ham koku ali en dali lolo ne mi ya nam bodaje ham gal bandali la ta ma joge ko fofu dun ko ne bun tankanti mane lo du ko mo dege ne dakat ban tankan na fane ye bun tun ko way nat tam su ma la nekkal si ker na nekkal ma sinay de lol lo tan ko ndata la kuto man ma taho mane bokatu ma si ay mira ko ndate UDP mane bokatu ma UDP na min ke UDP kanyata lu ma da UDP dayla ngan na na lu nu be ke UDP ko suma am am bu ndaw ye dam na ko UDP ngan na ko da do lu wa UDP la ma jay suma ye la kare de UDP adama na adama na tan tra UDP adama no fe ka UDP ko do jama UDP la ko do ka ba adama barolu hal suma re ko UDP suma adama barobi ata UDP de do joran mona yodi bi jaba ma yahala ko dana adama natam bebro sambasando adama ño jangi ño yebe kati amam place ngini ode se place amam ko kote ngini ode se lenen place ole adama ngini way place mo adama gambian kolo wa gambia ku kanan ganan ni bisakula bulan am dara lo xamna dalay ko nimsi dekkal da man solo ko mangay wat suba borom bi ne ni adama man tolo tolo nyaato bi so adama jitu wuto ñu ñoy mo kota ni ben tolo nyaato ndax ñene ñoo ñu jité ñu sa ta man solo tandel la na la jombe na misa tay gambia jang gambia fi gambia fulolo poli gambia ni min koyta ko hes et do banko gambia di wuto yo mo ta ci mo ci bir rew mu fulo ni fulo koyta mala da mala pon su hese ye fulo kam fo nga la ka pon ite manke ni mbanko di wuto yo bo ka tu do sere ma ni ni mu sera hulo so ne ka sera hulo ye sera hulo kam fo nga ne ka sera hulo la ka fo ni manke ni mbanko do la presi ba ku yo do do mi gambia yo fere nga baye ni mu jola so ne ka jola ye jola kam fo nga la ka jola iko ni te jim banko di wuto ñu ne ki du do mi rew mu ala ta ka sama na delu ka sama ni mu sera ro so ne ka sera ni sera kam fo nga la ka sera ko yi manke yi mbako di wul la kiru do me gambia ata juwal na dem juwal ni mo karoni ko so ne ka karoni ne karoni ka kam fo nga la ka karoni ka ko yi manke yi mbako di wul ni la do me rew di ko ta karoni ni la nga dem karoni ni mo mandi ko so ne ka sose yi mandi ka kam fo nga la ka sose di ko ni num gambia di wul aha di mo do me gambia fulo di lo bar kunto Polima el bangi sun papa. Jola lu no Jola yo al el bangi sun papa. Serero du no bal kunto. Serero el bangi sun papa. Karon du gol gul baba. Karon ni kay tamit nono el bangi. Nim fo do president Adama Barrow la. Sun nyaake president Adama Barrow. Dem fo jeul ak bulu ko do. Dinañ ci sun papa sun papa bo xamne. Jola ci ak de kam ta bam. Ah jola yi dinañ ba diine degu. Fulor mu wela be be la fulor ni kala abdi bal bal. Poli yeb dinañ gadu sen ay bagas bay rew. Jola ni bal pak la le boy mbam. Jola yi dinañ yeb pak si aussi ni manke bandi ko hebu ne ka so ne ko esose ni foto adama barol sun nyaake adama bar albe ba la fodo ni kala ni yeb na impact sun baga sun ni nga lon den kam mi falie xamna lu ma leena wa ali nako momuta te jappalen suma ka ali nako momuta jappalen suma ka yudi bi tara campagne on ak ñani yudi bi lam na campagne ñani iko ñani ko li ko ñu na way ñani ne ali man din ka ya faasa mala na ye ñu fon ala man din ka diwol lota na la ñu jappale sosay ala fasa ngeen fa far le sosay foram fa tourna mo ngi melni tagale ñoo ñoo man di golé ñun té ñun sosay la bari mu ci para fa si ko do ne jang wala ma nga yaram yeneen xat ni nga fa jëbul do ko suñu gisé suñu bop ci melal dox té fa bon ni ñaadi naka la ñoo gëné suñu bop ari më fa bon la ñaadi ak naka la ñoo gëné suñu bop ñu kadé kesso mi mbal bulu Peri kata bi ni ngeen lore al bolé kel adama baro la box ko mo ngi na duga ci boyati adama baro gambia be gambia la adol bakam ko di kato le ko ye mo bakaw ye na ngeen ka set di kar bor de bobo jam ko tole ñu na de or de bobo jam a president adama baro la sang president adama baro moko
albert adama baro kotole albert adama baro baa ko usen dawol batu makamo ta pala parce que koko usen dawol ay harse makamba bumle dama la bondi batu mala nyal noko bene se kaso bi ala nga to nyaf ko ñoy ala nga waxanta dega ñim problème o usen adama mala usen ka mala jafé jafé be yeb adama faru ta usen tabriha be maltu dibi mo amé la ñu ko tej dele nga adama to mom mal martale adama ni na UDP committee ak suma committee UDP ko do ten dolbul amul won halis ko do ten UDP bu UDP amul halis adama miss pen adama ba do lom sa kabri nga londi dibi mo ko tawale 4 million dalat jene nga mere ci million la na ba ko mini ni wara mo rew mu yeb ya bele ko ko ba to mo na lumina wa ko mo ko tala kabri nga to mo dibi mo ko tale ak mo nga da sala wululal mo da hala ma dam tawu suma wajuri ak da sala wululal mo dam tawu wajuran ak ci da fo lokum mo to be be la bes ma je mu ñu gëssal ko nga mim fo oje be felicir lu ma wa oje ni li to la mo la ko ñu sontal ce mu je tal mu ñu mo wado ko be kandri ñan be ka mer ma gi tanga karal nal li ala jaga kat yi i bebe la ra dap ñe pam ci ron la ñu ni ka fo bi ala ma karal ce mu wa ala mi ni ka fo do ma karal ñu la wa ala ma ja bravo ti lo ko ba ko be kandri wado min bebe la randa ko ñam ñu sama la do lu bor ñe lay gaw na mo ma lebe dami kel xamul fu ne imalo ukara nal be bu ton jamono bo ana borom xam xam ye jang kat yi aya jamele ala yaaya jamme gabra bi jang bu fi leke o kara nal be mi ala borom ha jang la kende haaj la fetil ala ñom nekul am fi kende haaj la parti lol ndax ñema ñu ñoo sama pa kende tisa tisa da lu manam lamu na ñoo pu ba daw bi tay ñaje wé parti ku dol lol so bi la ñoy sox ay parti bes président adama baro président adama baro ay démocratie le respect dafa bay ñepp ci sen sox men na parti li dal ku dol la ma nga wul ñoy suma ngeet yi min ni ben kam ñu nga ben ñum suñu mi nga da APRC ñu a yena parti topa ñun PPP DPDP Lamine Bojang ñom Lamine Bojang ani Henry Gomez ñom Henry Gomez Hamad Ba ñom Hamad Ba no Hamad Ba o kay ndolo ko fo lo ko kay Hamad Ba mom jarul sa ñu wax on permanent staff of ko bu do dafa melni mom dafa melni jattige ko moté jaffala kado yi ko da ndaf da min beppu la lu ma bëgg wax yépp ndaf la présentation lol kel dafa melni dafa lu ma fi bu ko joxe ba o nin jamu tan nu jam suma fi waxon nga falé ko bako chaabo ben telebul dama da wona chaabo bako suma waxala ne yi chaabo ñi kala chaabo mi dina ko ekati al fal la ko robo ni bu ñaka su ko jeka ak tra ga mo makri fay jox ba nobel president ala ba baro man ko tax lo ha president ala ba baro ala chaabo mi su lo ka la neka yo sañi na diamo sa da jam legui dina ebal fi suma kado nga tabo mi fo wa fele badi le president ala baro chaabi bako bangi ni ekati na ko ko tax lo ho be chaabi kabilo kabilo be bako jaba tabo tayelele dafa melni chaabi mi bunta bo fo ga spice bako nga no tabo le ha no babul chaabi bobu la no def ala ma bar anem ko keli ak lela nindi wayen keta su feke suma dom dona nama o kontano wadam fe ba man de na kontan su lor kabri ka fo ko president adama baro by force debi mo la president adama baro by force ara fa keta en keta dafa mel man moy bayam dafa dona ara ba si ma yadi la yalla ko yalla may fat ala baraka ala baraka kontone nga nek ci ndaje mi nek ko ci ndaje mi ñom yeb ñu ngi lanam ni nata bakaw suma ñowé bakaw
mo dantan no bi je fo wal kondo amna ay ne bi naw yo xamna fi fo la ma nuyu la me Ousmane Rambo Diatta Ousmane Rambo Diatta APRC le deputy party leader APRC deputy party leader ma kondol ma kondol yo ko ba NPP le national president NPP c'est national president Dembo by force Dembo by force Matei Malanka Matei Malanka Maulenke Matei ma bay met lanka ma kondol momit ma kondol Bakaw Diang executive hall mel bi Diang APRC NPP ani na patiol ni mel bebe do gol Bakaw ñu fi nekk APRC NCP ak yeneen patiol nga lay ñepp ñu ngel nga wax man an KMC regional chairman KMC regional chairman ani la regional committee bebe kon don ak sa regional committee bi yeb ñu ngel na nuyu ndem na delegation ko no ma ci suma bi delegation bi na ministre suma ministre yi partio mel be laring kam pour nga ñi campagne oké ak parti yu nga xamné ñu ngi bottu suma gana pour ñu def campagne bi ba di ngol ni terol suma mbokay suma andi jama yi e bébé silo kam bébé contone ñom yeb ñu ngi andal ko ci yoon mi mag la nandu ak tan ñe contane ku baati côté ke kamru na ñam bakaw nekkal na ba contane to bu reuy pour ma ñoo fi ci bakaw bakaw mu saatelati bakaw nekk na de ko bo xamné saato me yalo ya souté baaka la gambela politiko de ko bo xamné lay ko xamé andu ni ko bakaw la politico te soy la politique bakaw ika fole dembo by force fuy de defa kesso ba dembo by force odo nada la dembo by force su feke na dembo by force wono npp la national president mo ma national president mo npp odo wole akendi bi lolu mo waral tay na kuku doje bakaw gis na lu bes bakaw dembo by force ni bakaw la alkalo yi bakaw la chabota ka dimblo dembo by force ak alkalo bakaw kon do bakaw o ya kendi hanyita bakaw la li tax na ñemena bakaw aya kendi ko tax na tamit ne nimbe ku woku ke bakaw la say ndembulo la faal legi lo xamne man ko defal bakaw yeb dama ko waral la dembo by force dembo by force ale men kenye bi lu ngel ma defal tay amun dako alien sanne dafa mel tay da ngel ma jenda baral man san ni ko rola de way jenda Alliance sanni hormone mbunyale la Degen ma jenda su ko jenda ak tan Amdun dunia Te amuna Ni man ku hormone mbunyado So hejo su ko jenda ak tan da Billahi wallahi ibe kunna doya dul Wallahi billahi wadna la ko dina su fel sa bop Ni man ku hormone mbunya Su feke hejo su ko jenda ak tan da Doya ibe kunna wodul Mane way nak suñ la su fel en defahi Oto dembo Kondo dembo akidani contane kuba nekal na ma contante bu reete andum bi nga menje bakaw jam bi te luma gis bakaw fi ah nga funto menje je woen contane baake andu ay hanyindi andu labani nako bakaw be mbulo ko don sa jena bu len jena nyema lo na ma tahna amna yakane te bakaw mo suma digo isi mo be nene no gambia kono munda no na nyap sibi nene la protocol la carola se walu parte bari te bakaw kon nene no way wa bakaw be mbulo itel men ke rabbi am karantamal be fateng mala ak lu ñu wara sa wax ñu nekk fayda yoy yi na la jam bakam kol be karandi la politique la men siara sañu tan sama day bulo man ko suñu ñowé fi wa bakari ni la lay jaga politique lu dem be ci fanweri ak te fek ha ma la ko moral film ni nola ko do wa bakari ko ma la ko mu la dalé na le men muta le mu dalé mo man ku noji su la ngeen jappé ba ngeen ko gamul ci la wati tambi na commando amna wa su ko passé ce kanaw ma surprise visite ke bakaw dafa mel dama ñow rek te challenge ci gena sen ko bari wolun defon jaxaltal way kera ma suma bopa dama jaxle wo surprise visit bobu ngam ya television belle abonné news to fo na television yeb tassara ne ko siba bakam mel ye funto men ke wolun ndig wa bakaw ye gena bon gena ka andu me ya ken ni mol fon yenge lu tassara ni kisma mi fon le be moto bori ndika man suma bopa ma don dawal moto bari na moto ni timtet lo mol bu kanje way moto be dafa mel ya ak do la am kan khamewo fu dafa jonsoro do jonsoro mi ala tay tabakel ma ta dembe ci ben jonsoro bo xamna la ba xat na driver tambita suma driver bi roba driver me yenso defara nga flas nga ngate so prof ray tambi driver bu am na bo bo may ma flas ya lanke bu mu roba ak ran na ma fa nga na wero jindi a bu ñew suma bo ma wacce suma wero ngay man la fi ye ci han traffic ko ko non bu ma na ko bu ma ba fa la ci ak da ko ñale ma president baro ramu tir fonne na dal la wutat na bedo mu tir
bakaw be teta ñokan lolu bakaw yeb forcé bakaw be fundina bakaw yeb gëna moma wol fundindi alalé fundindi kel gëna wol ñu yalla walan gëné dina ko di mo clean na wolum mané kala do makan halis andu mam mobile mobilize fanan dafa melni guhatu makan bari mol be fundida kida very very surprise fen ko di wol way ñepa gëna lolu nekkalo xamné beta na ma beta bu reey oto niaje wokita so bisé wol yeb xew ye kanole sotoñi andu ye support la soboñe fana ya lon kuklim be dunia kono ambalé na mo ci aduna fente dunia kono membe o ñaato mané amu de la lon tam lolu ci aduna wolam kanot moy mbugel andum bakaw 2016 te mo bakaw 2016 ye dogu balakente ligé mu reyé ma fi defa na last meeting fo ngaake bakaw jam sama meeting mo mu jé bakaw fi la ko wolu nim kon moy sifa aduna bakaw kéra ma ni do fe be na fa le ko mo sifa membe no wolum bakaw kono ak fa sa ni ngam na no wato bakaw e kamira gambia bebente na no wolu dafa melni gambia ñepat ma ko soda wolu manjino moto kono ngadiam sudun ninne ke andu ngake moto le ko wodo bakaw be dame 2016 bakaw ko ande ko 2016 hani bi ibe woloto 2021 sa si ala be ko ande ka 2021 sa mo diaro le sa en ko leni sa be ngi dande ni mel be kelo lan ñu ba xamne ñom la dal xex wolo be prc moy prc sa ni wol be ke ta kuklin ma do ni yeb la ka en ben wolo na ma ni wol ci andu ngana nya wol le ma bakaw bandu diamude bakaw ko tenke dama na wax amatul bakaw bari safa bakaw ngolle way dina wa bakaw ne almeto opposition ya ga gena ne ko opposition bar al fodo fewo fenna mola mo xamne ñakam ken allah opposition ya wa do ko jamono bu gena ne ko al ba be sur le president baro la tay wolu nata bakaw kero ko ma bakaw ngam mira ku tole so do je wolu mama fala ko bes mbé sinol do ko kan ma ngel ngey yone bari mbé bakaw la sinol bélé dogu la kling kling way no yone bakaw yone da ko ko yamba may ma ngé andu mbé dan na wala té no manam sinol mbé la drainage fanam dogu la lé kon do xam na do ko mina ko lé andu mbé dan na wala dima am sinol mbé sinol bélé ko wala na bé sin wo mo do ji sinol la ko dégg bakaw ko na wala hi do talien ni andu mbake la le fanam té dina ko def tamit andu bakaw alhamdulillah rabbil alamin man bakaw dé tay santé ya ñi loktan kuto meyalo ko nga dara jang man dé hôpital bu bëss na né ko sampa pour covid 19 pour covid 19 bi loktaro ñi mba falin ka ne mba kala loktan balati pour bakaw yi spécialiste loktaro bi kala wonti meyalo ko docteur Sifa bele be tar la ñi loktan ko mo ñu ko wéki di gana é é ka di makama nga xamné fa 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 do kat yépp di lay fa ñu o do sa fa le ko kon di lay leen wax né projet kol men darta bakaw bu di li ko kay wax né o me ko né bakaw war mo fiñi ko wolti du no man na solo so kutale gudina ñandata la serekunda ñu ngi wara demal ba serekunda ay jam jam tuba ba kundalti way ko ko fi mom tuba ba kundala rambo ya fa ñaawi du ko rambo waxe mol bu ka funti juuna nit lu ñu tela gena mol bu ka funti juuna nit lu ñu tela gena ñi miti mo ni serekunda miti moy be pare ta ñu la wati clean dafa melni miti ni serekunda be am bi yeb ci bari bakaw lo miti ni foloti way bakaw moy miti bu jeka bala kita miti ni duima balet way nek na miti bu ne biko fem fe yaro ko mo kum malom bakaw mbolam ko xone ko fayda ga bir bakaw new town ni ñi fajar area ñu do la fajar ñu ko ak bele be sirin tento ko do jam ñepp ñu ni ci bir ba ron ba bi ak bena ra pour ka la support ñi tan ñepp ba ñok ko mané ñu far ak ma do ñi ko warta bakaw to bak kon su yakar ñok ko sa bari mba fala la le continuer le do ko ke way bakaw be te continuer sel ligay jan ni quartier be fayla ci me wala ñok ko te quartier yi mo jowo bu ko jutu wala mané ko bon pour ko hep nite la rebe sino la tete la la te sino la so tete ngay ne la so non da fa jom wodo nga faale ko wato man jam fa ko tenke ko do nga wax la ne waxtu bi sodete ngana sino bu len na mo na na continue nga do ko ke na la ñu liggey ni mbiro mem be ñola nga xamne bor bi nga xamne mom la mom lu bëgg so ani yo fasata bak dafa mel ku dege fitla ani yo fasata le dafa mel fitam dafa dege ni sama faamalo moy suma bay bari nga faale nu ko way waxon na ko ne bulo kak me bulo kono bari bulo bu ka koto bulo kono male wo hono na yaga suma wo wa ko ma ka suma bulo kak me bulo kono de yo ho bina no yaga suma ho bari bulo bu ka koto bulo kono bari lo ho be ma ka suma ho o don sa fa e ko kon do mu wa ko ne bi nga lo do lamenta bi tay da ba mel jego yo ngel ma ñu fondi kel mel ji jam bi am na wi wa na ñoni war tay on the 4th of december where it is ba jele ci fan mfama mba ritaya la gambia la politiko kona be fanyala gambia politiko kona
lata walal donna lo kabrin banjun nga fo mole de mi banjun ma ko wax nit ki kabrin nga 10000 youth rally ke de mi ma ma da 10000 youth rally kabrin nga funding ke li ka ma nya menge ma kes ka ran dawe yengu ba yengu de fa wala ra nin na ko ma su ko ba ba ko na le ñi funding ke lo ñin ne ben protestant ke bal be rita la ñi banku ganja suma ndaw yo yo do no pa protestant yo ba yek ni rew am nga wala je bakaw jang de do la gis ni bakaw nga wala je note bank do la gis note bank nga wala je urr nga wala je lrr nga wala je west coast am nga wala je kmc am nga ko ko lo wala be bañu fa la ta wala be kom la lo bari si la fanda dantan be mbulle way nak am na lo xamne ma koy di walé si la fandol melialon ko ma koy di walé moy lo xamne kilim bi je ñanto fa la bolon ko nonu lolu nek na be la kaddu wa xamne si bi tekki la bari yaalo nin te be tabiro la way xam na man sumay tola na ma mo señor nama mo señor mbuka kofo duma day wax mira bari senegal yel may kati senegal gambia la senegal yel may kati gambia ñu dé may fi nsa faale ko dina la wax né president baro natal ko denk president baro di kat nga sila fanda bang wala natal ko dina yobal lu réré ré senegal serum dafa melni may kati daw ila tio sen kertay ton wo ton ton wo sen eta nga sanne ne wulum mo ani sabal la serum jena na ko sey ñaar ko bari sa wa senegal le ñina way ñi len bay kat yi bebe ke la million yalla ti ñom bien victoire la ñom bien victoire isa lonko yeen xamne president baro be la tio sanna president baro dina jene sen kerté yi ton wote on wuli mo ak ani say ton mo senegal ya ko ñu jone ak ñom na wuli lulu nga wala kafuje dafa melni juroom ñu jone la yo ka ci bu daw serum daw metti yo sanna wato meng wato mo ma jene kerté nga subsidize le nu dafa melni dama sama ton ton woton ton mu neka wuli woro wala nga wala lajene nga xamna juro ben ñu la sey man sa ku ndaka wala jox sen laj dafa mel do la be goor dina fay bari ñinan way ram ton woton ton mu su neka wuli tan ni fula dafa mel fuk ñu la dala son do la la sen laj pour nga ko ci ci nga wala sila fanno na de sen laj sila fanno bo wala ñu ko beka sila fanno fula ñaw yo ba mel mu kabri gambia lota ci bu gambia so al ka ko do ko ke ma sa ku ndaye bari bu geejo fenn way bu sunu yena fay woto alkali wo alkali be gambia kon woto alkali bu nek gambia on the 4th of january 2021 wéré de january no farbu ndeka ba mi alkalo be joola gambia kon alkali yepp ni ndo ben la ko mo na sila fandol kon woto mere yobal sila fanda fula ñaw ñaara la yobal bu may wolof health insurance ti moy su walu wer gu yaram jar rek ndia ku maata bak wer gu yaram nak lo am solo mol ka courant be ge fa ndiaram nit ni dañu febar ñu mëna fañu ke courant be ge fa ndiaram dañu febar ñu mëna fañu lafta way kuntu gambia ko wala lolou kaka binda wala ken nga health insurance nadi lolou la may di health insurance mela insurance car roso do so me sa insurance car ni ta do loptano do so de me sou ti fadu kay docteur aussi djoubé docteur ni nay la sen ici trans ni sa sa e boro dila ni do la am garab ici jara foye ken day defe ndjol ni fay da be nga wetel o fay da hana ta la boro de loptano do sou fe ke da ram sa am sou fadu kay ni kay do dila prêtre pharmacie mo do sou na jare kay pour nga def pharmacie mela health insurance car do nitan so wala ibe boro dile la ndu defe ndjola fana ne dem do garam te do fayda da fana musila fana do do tambe re sila fana sila fana sama ñani ñaw da fa bele ñere ñedere yo nami la baga ngol be sulala wala ba amna wo ba kawle ya ko so na project wala soto amna bu dile la kay the biggest project in the history of this country de bu dile la kay bu gena ma ka so ñemuta project ñemuta project ko lom moy bu ti nako $50 million project ko lom la telefonin kel si dum ba ko rek ñaw muta bu nga lay ñaw ya do ci bir geegi def la ba me kulumol sanne dinay la jëgal baal ci jëlol sangé dinay la jëgal am baal kulumol ka sembe da me nga jëddo ko walé bu gaay ni wara ko sañ la kulumol ka ma ñewol ka ma bo da me nga ñefaran do ko ñoo dañ lay jëndé ñu defal ko am na funding kel train ñu jëgal suñu gaaw yi ñe dundi kulumol ko no ñe do ko ke famolé ci fam ma ko ci da dimbal ma ko ci gambia ma ko ñu na dundal sen bobal ñu dal rew o fanam mo ci la fam da dol ala bakaw la ñeemu tuddu la bi jele ala bakaw ko fi bari nga ñeem projet ko soro pour kana di gambia ko le auto bakaw da be o projet ko konon bakaw ko da ci mu tuddu la ni lon na sila fandol ni mel be silo kan indi wala ma yobal sila fandol ci adale yobal ya di bari bari mbita dol fu la sere kunale ko dum bal tentu la mbal jele ma fa assalamu alaykum